li ci yéenekaay yi. dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye. ginnaaw hôpital Magatte Lô bu Linguère observateur xëy yëgle lakk geneen ndeke ci hôpital bu Fann fii ci Ndakaaru ci service réanimation ba dalal ñu ne ñi amee jàngoro coronavirus lakk gi mu ngi am fan yi ci ginnaaw ba ñu rawale malade ci yeneen structure waaye dañu ko daal di muur ak sutura siiwalu nu ko woon nepp xibaar observateur ne sapeur pompier yi ginnaaw yàlla ñoo ci xëpp ndox mu sedd teel a fay lakk gën de tiitaange nga fa woon rawatina ba buteelu gaz ya bare lool ca bërëb ba ca liggéeykat yi observateur taataane xibaar bi nag ñoom ñu ne du dañuy porter presse ak waaye li tax ñu joxe boobu xibaar dañu bëgg puus kilifa yi ci ñu jëli matuwaay rawat na ci wàllum kaaraange observateur ci weneen wàll xëy nag def gëstu bu yaatu ci ni nu fi jukkoo fii ci réew mi ak ñàkk a tegeem daan ci càggante wala bu tayef amee dale ko ci suuxu batalo Joola ba ñu ne lakk gëwoon ca Linguère ubbi enquête rek la ñuy def ginnaaw si lépp doxe fi tàbbi géej léeg-léeg sax ñu wékk lépp sunu boroom naan ndogal yàlla ak yeneen wàllu parrainage ak xalaat bi ci ëttu àtteb CEDEAO am ci ne dañu ko war a dindee Sénégal état bi indil na ko tontu ci Vox Populi ministre Oumar Gueye ne parrainage bi du lu xëy rek waddee ci asamaan dafa jaar fa mu war a jaar ba assemblée nationale ba doon ab loi kon mu ne tegu na ci ab yoonal ministre Oumar Gueye ne ci réew yi nga xamante ni ñooy réew yu naat yi parrainage yi ñoo ngi koy defee jaare ci grands électeurs fii Sénégal nag danoo taamu jaare la yëfi ci citoyen bi jox leen sañ-sañ ak baat bi te nag mu ne bu ñu fi defuloon parrainage téeméer ak fanweer ak juróom-ñeenti mbërëy taxaw samp seen dënd ngir falu ba tey lu ñeel gis-gisab CEDEAO bi ci loi parrainage biñ ne dafa jalgati droit libre participation aux élections di sañ-sañ ak liberté bokk ci wote ci Le Soleil Ismaïla Madior Fall moom ne at bi ci boppam bu ëttub CEDEAO boobee ñetti njuumte da caa am ci wàllu droit ca nag mu ne Sénégal warul sax tontu CEDEAO waaye fexe sol dàllam dox li nga xamante ni mooy xalaat bu jëm ci ñu réformer ëtt bi daal di ko sowe ngir sàmm deru Afrique sowu jant ci wàllu woowee ndax njuumte yu rëy yi mu gis ne duy sagal tribunal boobee Ismaïla Madior Fall ne ana ku mën a xalaat seconde rek Cour de justice Union européenne wala Cour européenne des droits de l'homme xëy bis rek ne parrainage ba nuy def ca France jaare ci élus locaux yi wala ba nuy def ca Pologne jaare ko ci citoyens yi dafa jalgati yoon ca nag ëtt bi rax ci dolli mu ne sax daa wàccab àndam di li nekkoon ba fii jurisprudence La Tribune ne Sénégal a ngay dand nag bu baax di sori CEDEAO ndax wuutee gu mu wuuteeg moom lool ci wàllu xalaat bi ci wàllum parrainage SAES syndicat jàngalekat yi daara yu kawe ñoom ak dandante seen digg ak jëwriñ ji nu bootu Cheikh Oumar Anne Les Échos ne ña ngi koy ŋàññi nag ak a yekkalu ne ci wàllu doxalin ñoom jàngalekat yi dem nañ ba ni sax for nañ ci wéewu bëy ne lu jëm ci wàllu orienté ak bachelier yi Sénégal benn doomu Mauritanie toog fële ca France rek di def lu ko neex suufas université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñu ne duñu nangu benn yoon ku koy saax-saaxee ba tey waa SAES say gisee noone ne du anticiper maanaam amul benn gis-gis ak làmb tu la dëkkee ministre Moussa Baldé moom yore wàllu mbay mi di indi leeral ak tontu lu ñeel campagne ak mbay mi ngóob mi yéene kaay bi di laas ne ma ngay leeral nag ak colo gi nga xamante ni dund nañ ko ci campagne daaw bi bu Sénégal gëj a dund lool ci li quotidien njariñ li ñeel moome mbayum daaw ñu xayma ko ci ñaari téeméeri milliards ak fukk ak juróom-benn baykat yi ndengaleex ñoom mel ni ñu yëgul loolee ne ay ngëneel ak jàmm ndax réerub suuf seen digg ak sédiment libération ne ba tey nag coow la fayagul daa gëmm rek waaye ba tey mu ne la fa kuuf ca ndengaleex le quotidien xëye tey peetuk première mai gi ëllëg ci jamonoy crise fu ne ci àddina ak coronavirus gi yéeni kaay bi ne ret nag ci xolu téeréb ñaxtu yi wàllum xëy dana ca fës lool wàllu lamb ji la ñuy jeexal ak sunu lamb mi xëy xibaar amateur yi Sénégal combat Ama Baldé Modou Lô ne jaaral nañ ko démb yoonal ko régularisé ci kanamu CNG bi combat bi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru décembre 2021 di 25 décembre lay doon Luc Nicolas mi tëgg lamb ji ne cadeau Noël la ko defal amateur yi première ndaje mi nag 15 mai. ñuy foofi ak benn entreprise bu ñuy wax Picop ba sax am ñu teg loxo ñaaral pàcc xibaar tàggat yaram ak yéene kay ci technique bi Abdou Thiam ak Yacine Pouy asalaamaaleykum. dañ koy tàmbali Linguère dossier bu jëm ci lakk bi nga xam ne amoon na fa ca unité de néonatologie bu hôpital Magatte Lô ba nag foofee ñu ne dossier ba ma nga ca kaw table procureur waaye amul dogal buñ ci jëlagum waaye lank bi ñu ngi ko wér bu baax a baax ci sax daal jamono ji ñu ngi xaar nag njiit bu bees bu boobule l'hôpital mu daal di jël fonction ci teewaayu gouverneur bu région bu Louga ñu waxtaane ba tey lii di pàcc mi ñooy daal dafa doxul dara foofa ca Kolda loolu mooy gis-gisu ay membre yu bokk ci intersyndical liggéeykatu hôpital régional bu Kolda ñoom nag dañoo daal jàpp ne faw daal ñu gën a taxaw lii di paj mi te sax ki jiite santé di Abdoulaye Diouf sax dafa daal di laaj Abdoulaye Diallo.
ay liggéeykat yi bootu ci syndicat de la santé ak ñenn ñu waa société civile te ñu amal fii ci Kolda ab dox ñaxtu ngir naqarlu jafe-jafe yi nekk ci këru docteur yu Fuladu boobee askan moo mer bay futu mer jëwriñ ji ñu denk wàllu wergu yaram askan wi Abdoulaye Cissé ci ñoom la bokk. parce que nan ngay mënee jël nappakatu jën koo xam ne responsable ay gaal yu dem nappi nga jël kooku ci biir ndox ñëw indi ko di ko def ministre de la santé kooku vraiment ñëpp gis nañ ne tey ji système sanitaire bu Sénégal surtout bu Kolda lépp feebar donc moo tax ñun lu ñuy ñaan encore une fois de plus Abdoulaye Diouf Sarr dafa war a rendre démission parce que wax ma waxu liir yu faatu Linguère mais loolu lu tuuti la si loo xam ne moom mooy xew si loo xam ne moom mooy faatu bés bu nekk suñuy biir hôpitaux. affaire gynécologue bu Kolda daa bokkoon ci li ñuy joytu. mais ba léegi problème hôpital régional bu ñu nee problème gynécologue bi dañ ko affecté nangu te ñëw ba léegi. kooku du moom kese parce que loolu am na yeneen personnel yeneen agent yoo xam ne affecté woon nañ leen fii Kolda nangu ñu ñëw. donc kooku day wane ne encore une fois de plus day firndeel ne encore une fois de plus amuñu benn respect ci population bu Kolda mais loolu wane na waat encore ne dafa am prise d'autorité au niveau du ministère de la santé parce que Abdoulaye Diouf Sarr département bu ñu ko confié wane na ne cuune la xamul département bi mënu ko yor. ñoo ngi naqarlu it ni ay alkaati tasaare seeni doxu ñaxtu bi ñu doon amal la RFM Kolda. Abdoulaye Diallo. ñu waxtaanee lii di mbas mi ak nu mu yàq yenn liggéey yi ba ñenn sax jaaree fa daanaka amatuñu xëy koppar yi nag ñi ñu jagleloon ñii di dawalkatu moto Jakarta yi génn nañu ko waaye nag ñenn ñi daal jàpp ne niñ ko daal tasaare dafa jaaxul yoon ca Kaolack foofee nag ñu jàpp ne daal fanweeri million ak ñett la ñu daal di jox ñii di dawalkatu moto Jakarta yi ca Ziguinchor. am nañu juróom-ñaar fukki million ak benn ñu jox nag kàddu gi président réseau doomu Sénégal yi yëngu ci ñiy dawal deux roues moom dafa jàpp ne daal ci jamono jile faw ñu xam ne daal faw ñu xoolaat yenn yi mu ngay wuyoo Mamadou Ndiaye ci micro beeg Angéna Gomis. lii la ñu doon xaar ci ñoom parce que dañ doon wax ne xaalis bi mi ngi fii dañ ko lekk te mi ngi fi woon donc joxe woon nañ ci suñu contribution parce que amoon nañ ci lu wóor ne xaalis bi mi ngi sur place léegi nag comme yàlla def na jox xaalis bi mi ngi sur place jox nañ ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yelloon muy les conducteurs de moto Jakarta donc ñu ngi si sant le président de la République di si sant le ministre ci monsieur Mansour Faye ak équipe bi nga xamante ne vraiment ñu ci taxawoon boobu ba léegi di ci def lu nekk ak président fédération Jakartaman yi ñu koy wax aussi Mamadou Ndiaye di ko wax aussi Samb beneen fédération bi di wax Samb ko ma Samb aussi di leen féliciter bu baax ci seen taxawaay. ko wax Kaolack sa xel day dem ci dawalkatu Jakarta yi ñoom daanaka presque ñoo ëppalee ay conducteurs mais 33 millions la am te Ziguinchor am 71 millions. damay jàppale ci par rapport ak recensement yi ndax bi ñuy waxee waxu xaalis bi ak waxu Covid ñu jàllale ko ci loxo gouverneur yi ak préfet yi ñoom ñu def ay recensement am na ñu ko gëmoon am na ñu ko gëmul donc ñi nga xam ne nag gëmoon nañ ko dem nañu bindu ji. na bëgg a foqati daal rëcc na leen ba tax na le tubaab di wax daal amatuñu seen destin en main ndax ñoom démb dañoo daal di ñàkk seen diggante ak ñii di waa Grenade ñaari bal ci benn donte sax ñii di waa FC Barcelone ñoom ñoo njëkk a dugal ki di Léo Messi moom moo jot a dugal nag laata ji yëf yi ñu koy daal di dipp ñi loolu nag lu leen jural jamono gi waa FC Barcelone ñu nga féetee si ñetteelu place bi donte ñoom ak Real Madrid ñoom ñoo toll ki poñ waaye ñi nga xamante ni ñoo di waa Atlético Madrid féetee ci place bu njëkk bi ñoo rawee Barcelone ak ñii di waa Real Madrid ñaari poñ ca France tey jii dañoo fas yéene door seen 35e journée seen championnat 19h diggante Olympique bu Marseille ak Strasbourg Marseille bokk ci équipe mi nga xamante ne jamono gi ñoom itam dañuy xëccu ngir mën a am place déwén ci wàllu Europe Angleterre itam danañ daal di door ni ko tey jii ci ngoon seen 34e journée bu seen championnat Leicester jamono gi bokk si ñetti ñu raw moom dana fekk Southampton ci dëkkam ci bu 19h jotee ci Espagne tamit 34e journée ni ko tey jii lañ koy daal di door diggante Celta Vigo ak ñii di waa Levante ci bu 19h jotee ñu daal di ko jeexaleeg wàllu beach soccer ak équipe nationale bu Sénégal mi nga xamante ni ñu ngay waajal lii di Coupe d'Afrique beach soccer ni ki démb sax lañ doon amal tirage bi ca Caire Sénégal xam na fa mu féete fàttali tamit suñu réew ñoom ñoo fas yéene dalal googule jongante ci weeru mai incha allah fii nii ci Saly ci yoon googule sax ki nga xamante ne moom bu manager général bu équipe bu Sénégal di Ibrahima Diachita am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf ci ñox lu mën a ne la comme déjà Joseph Ponce nga xam ne bii c'est le patron des compétitions de beach soccer worldwide et FIFA ñëw ne ak Ahmed bi nga xam ne mooy responsable beach soccer bu CAF ba vraiment il a beaucoup apprécié aussi l'espace xam nga ñoon en tant que technicien ce qui nous intéresse mooy surface de jeu fi ñuy jouer nous on n'a pas vu de souci par rapport à ça quoi moom aussi même chose donc voilà
ok yaakaar nga ne bërëb la bu idéal pour def compétition bu mel ni boobu. Il y a juste rek quelques aménagements à faire. Ils ont donné des recommandations. Je crois que quand même la commission va suivre ces recommandations. ñi nga xam ne ñi ñoom lañ ko dénk organisation am na ay recommandations yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo jiite joxe nañ ko ko. alors que yaakaar naa ne danañ ci def li ci war. ñun xam nga ñoo en tant que technicien ñun dañ koy tàggate moo ñu ëppal solo donc di ci benn inconvénient pour ñu jouer ko plus quelques aménagements lañ ciy def rek mais ça du souci boo xam ne war na tere ñu jouer foofu quoi. léegi ci environnement bi maanaam bërëb yi nga xam ne ñoo wër foofu nga xam ne nit ñi dinañ ñëw peut-être nekk ci conditions yu baax loolu yëpp mate na. incha allahu rabbi loolu la ñuy ñaan donc xam naa ne ñi nga xam ne ñi ñoom la ñu dénk organisation bi danañ ci gën a ñëw lu sore alors communication bi aussi xam naa ne incha allah dana jaar ñu sensibiliser aussi ñi mooy ñi bëgg a bis ko aussi nga xam ne ni Sénégal mooy organiser donc ñu war a mën a ñëw jàppale xale yi nga xam ne ñoom amawuñu chance gis leen ci compétition bu toll noonu donc ñu dinañu mën a ñëw seetaan c'est quoi parce que vraiment c'est le lieu idéal quand même pour nit mun fa jamante foofu quoi. CAN Beach Soccer bi nag dañu ko daal di door ñaar fukki fan ak ñett jàpp fanweeri fan ci weeru mai ca Saly Sénégal nag gannaaw bañ defee tirage bi ci groupe A bi la daal di féete bokk ak RDC Tanzanie ak ñii di waa Uganda. jaajëf Cheikh Tidiane Diagne. RFM rajo askan wi. xibaar yi ñeel ak cosaan dañ ci ànd ak Anna Rocha. maa ngi leen di nuyu mbokk yi. la danse pour tous mooy slogan bi nga xamante ne moom la ñu fësal ni ki démb ci Pikine ci cérémonie officielle bi soxal journée mondiale de la danse mu newoon nag